boo xoolee dafa mel ni affaire bi dafa bëri ay clan parce que barki démb Ndiaye rek dem nañ assister conférence de presse bi nga xam ni moom Alioune Fall di ki nga xam ni moo jiite livreur yi fii ci Sénégal di cag-cag xamal que ni ñi nekk di manifester nekkul ñi nga xam ne tey jii ñoo nekk ci milieu cag-cag bi di yóbbu nit ñi seen i yóbbant ak yooyu ñi koy def ñeneen la ñoo xam ne amaana dafa am ñu nekk ci seen suuf xamuñu moom Alioune ci boppam moom moo ko wax keroog ci seen conférence de presse bi mu mel ni kon mbir moomu am na ci leneen loo xam ne mi ngi ci nekk coow beneen wax aussi ñu ne da ngaa dem ñu laaj la ni la comme par exemple pour nga am CMC wala dara da ngay fay fii 28000 fii 18000 boo ko xaymaa ci xaalis mi ngi nekk 80000 francs nga déggaat ñoom ci seen biir kàddu ñu ni bu ñuy dawal seen moto yi montage bu romb dinañ fa wàcc samp man démb dugg naa ci oto gis lu doy waar koo xam ni dafa ñëw ba ci chauffeur maa ngi ci kanam mun ko alma sampukaay bi automatiquement ma ni sampukaay kii lu muy xalaat mu jël benn document daat ci dugal 1000 francs bi daat koy def nii ma ne ok kon lii mooy sampukaay bi journaliste que je suis waaj bi mu dikkaate man ko booy li nga defoon ci affaire bi lan la mun ma 1000 francs yi ma war a sampe quoi man ko kon yéen a ngi joxe xaalis ci tali bi ba tey mun ma effectivement lu ñu ngi koy def ba tey yaa ci teg ci boobu man ko man kay kenn nit lu maa gis